ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. waa sadio maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu monsieur le maire Diogomaye Diaw di nuyu Alé Fall son cabinet ak Abbas le grand patriote Abbas pilote. Buzz 221 HD. rawatina waa jeunesse sadio maa ngi leen nuyu di leen ziar. di leen wax élection yi yéen jeunesse bi seeni élection la parce que barki démb fii ngeen wàcc si mbedd mi laaj Macky Sall ab tali fukki atu yàlla yéen a ngi jooy tali tuddee ko jéggi siraat te Macky Sall deful leen ko te xam ne Macky Sall 15 mois képp moo ko fi dese fii la Macky Sall jàpp seeni doom tëj leen dóor leen te lan ci kolom ak waa teg kon Sadio ay góor ñoo fi nekk Sadio kenn mënu leen jënd yéen ndaw ñi yéen lay waxal. Buzz 221 HD. am na seen fayda monsieur le maire Diogomaye c'est un maire jeune dafa am avenir politique am na ngeen ko jàppale bu leen kenn fantoo bopp fas yi képp ka wooteel xam ne yaa ngi doole góor jigéen bopp fas yi képp ka wooteel xam ne yaa ngi tardé département de Mbacké ki fi nekkoon. góor ngeen ko limbaar ngeen ko ñibbi na moog ay mbokkam fa mu dëkk tey jii ñëwaat nañ jàkkaarloo yéen di leen jéem a nax am nañ seen fulla am nañ seen fayda xam leen ne député yii bu suñ demee assemblée nationale am ngeen député digne de ce nom kon li may wax mooy jeunesse Sadio am leen seen fulla encore une fois am leen seen fayda bu leen kenn jënd góor dafa neex te góor kenn ko nekk ba pare di jaay góor yéen Sadio ay bañkat ngeen. Sadio dëkk bañkat la Sadio dëkk bëgg lu baax la Sadio dëkk boo xam ne dafa gëm boppam kon ne leen gëm seen bopp. Buzz 221 HD. lépp lu ngeen am yéen a ko defal seen bopp kon encore une fois loolu rek laa amul lu may wax message boobu laa amul lu may wax ay patriote ngeen nekk leen ay patriote ay góor ngeen ba ngeen di dee koree la ngeen xamee kon am na seen bopp am na seen fayda. vive Yewwi vive Ablaye Wade vive Ousmanesonko ku wooteel Ablaye Wade wooteel Ousmanesonko yaa ngeen jëf.